Télévision Presse Afrique TV mbokk yi jere ngeen jëf tay yamak alarba ñaar fukki fan ak ñaar ci wëru mai atum 2024 dal leen jam ci li gëna fess ci Etienne Kay ñu xey joré koku Sud Quotidien mi xey di kat ak ñun ci prix yi nga xamanteni mbokk yi ay daara alimentaire la bo defu nank nak wa gouvernement bi neena ñom dinañ ko daldi wañi fi ak ay bëss rek lañ daldi xamalé li ni mel ba tax na né wañi te gi nak ginaaw buñu sukkandiko ci jëwriñ jund denk walum industrie ak commerce jënd ak jaay di Serigne Gueye Diop mom nak mo joxe li ni mel mom nak Serigne Gueye Diop mo ngay assurer ñi nga xamanteni ñom ñoy way gorgol yi rawati na ñi nga xamanteni seen loxo jotul seen ginaaw di leen xamal ne buñu leen ko waxe bu yagul rek dinañ daldi wañi li nga xamanteni mom moy dundu gi ci ay bëss rek lay daldi doon la tay ñuy jëm ci li nga xamanteni mom moy tabaski bi mom Serigne Gueye Diop sax japp na ci tabaski bobu sax askan wi nga xamanteni ñom ñoy yewoo ci Senegal ku ci nekk dina daldi gis sa bop rawati na sax ñi nga xamanteni ñom ñoy yëngutu ci walu exportateur ak patronat yek ñi nga xamanteni ñom ñoy boulanger yi rawati na sax ñi nga xamanteni ay acteur lañ di yëngatu ci walum jënd ak jaay mu melni kon gouvernement bi waxtaan nak ñom ba copar yi nga xamanteni amono lañ ko ay opérateur privé jappelé na nak lu tollu ci fanwer ak juroom ñaari milliards dal nañ koy suñuy copar dal nañ ko ci duggal ngir fexé ba ñeegi xawo dal di wañé ko mu melni kon sekk nañ waxtaan wu yaatu yene kay bi dal di ci dikkat ci na mu gëna gaawé ginaaw yene kay bi nak di Sud Quotidien dañuy dem sét wat ben ëtt yene kay di Le Soleil mi xey dikkat ak ñun ci ginnaw semaine bi nga xamanteni def nako mom BRT bi di bus rapide transit bi di daw ci Senegal lu tollu nak ci ñaari téméri jooni et doomi adama jappalé na nak bo bak légui ñu ngi leen daldi yobbu ci limu bus yi nga xamanteni neew na lool ndax tamit ci témér ak ñaar fukk ak benn bus yi nga xamanteni waxon nañ né Senegal dina ko dalal ci yoru bus nak ñen fukk rek lañ daldi dalal waye ñen fukk yoy jappalé na mbokk yi mo yobbu ñaari jooni doomi adama yi nga xamanteni ñoo ñoy yewoo ci Senegal li ni mel nak tax ba wa PNCL gëdja way place à la nation Grand Médine ak gi nga xamanteni mom moy Grand Dakar ñom it dal di gis ci seen bop di wajasi di dem ak ñew di mëna doxi seeni soxla te nañ ko dal di bëgge ginaaw yene kay bi di Le Soleil ñu dem sét wat bëna ëtt yene kay di bëss bi la jour ñëwaat tay ci bëss bi nga xamanteni jaglel nañ ko walum ataya ci aduna wërngël kep japp leen nak walum té tay ji lañ ko dal di jox bëss bu nga xamanteni mom lañ ko dal di jox ba taxna l'OCDE nak mom japp na ci atum 2021 ak japp atum 2022 Sénégal nak mom nek na 34e pays ex importateur du mondial bu pet du li nga xamanteni mom moy walum ataya jappelé na kon Sénégal bokku na ci réew yi nga xamanteni ñom ñoo ëpp lu ñuy daldi indi li nga xamanteni mom moy ataya ci sunu réew ndax it bo xolé ci li nga xamanteni dañ koy daldi yobbu ci copar tollu na ci ñaar fukk ak juroomi li nga xamanteni mom mo nekk milliards ci sunu xaaliss yene kay bi daldi ci ñëwaat ci ataya ko fon la juggé ak histoire bi nga xamanteni dañ nekk na cadeau diplomatique bi nga xamanteni dañ koy jëlé yene réew yi nga xamanteni nekk nañ fele ci Chine diko indi ci réewum Sénégal diko daldi jëfëndiko nan koy jëfëndiko walum baxal bekk li nga xamanteni mom moy togat bi lepp rek yene kay bi dal dina ci ñëwaat ci mode bi nga xamanteni mom mu ataya sax day dal di nekk li nga xamanteni day dal di fajj lepp rek ñu dal di ci ñëwaat mu nekk li nga xamanteni yene kay bi dal dina ci ñëw ci na mu gëna yaato ñu dem sétuat bene ëtt yene kay di direct news mu ñëw xey fon cote covid na bi nga xamanteni manam xalis bi ndugaloon ngir xex li nga xamanteni mom moy mbass di japp leen nak fukki dossier mu ngi ci kaw table ki nga xamanteni mom moy procureur waye nak ci ñooñu ñi nga xamanteni ñom ñoy ministre kenn laalu leen seeni daz nak japp nañ ne ñom ñoo nek agneau du sacrifice ñom nak lañ de bëgg dal di taylé waye ba taxna liste bi nga xamanteni mom mo nek ay personne yi nga xamanteni envoyé na leen ci procureur yene kay bi dal di ci dekat yi nga xamanteni nak japp nañ ne ñom lu giñ ñak ñom ñoy ñak bay yene ministère yi nga xamanteni joxoñ nañ leen baramu tuuma ci jël la jamono japp nañ ñom ñoo lubal ala ru rew mi ministre bi ndek walu bergu yaram di ministère de la santé ci la bokk ministre de développement industriel ci la bokk ministre de la jeunesse microfinance solidarité ak mi nak géologie ak développement communautaire ministre bi denk walum famille et femme ministre bi denk walum commerce ñoo nak japp nañ ne lu giñ ñak dal ñom ñoo di ñak ba tax na seeni das dal bo wëccu wut ñu ni mel ñom tax nañ dinañ dal di dugg ci li nga xamanteni mom moy gouta ci ñom nak lañ leen di topé bokku na ci pièce yi nga xamanteni japp nañ ni amul benn justification ay surfacturation nak gis nañ ni dal am nañ fa ndiki mel ay paiement ci infrastructure yi nga xamanteni japp nañ ne nak dañ ko réaliser te dara dal ci am lu tollu ci nak fukki millions wala sax lu ko dal di ëpp mom lolay ay milliards mom lañ daldi nemé ku ci yenn liggéey kat yi ginaaw loolu tamit yenn daj yi nak japp na né ñom it duñu gugulet ñom duñ kassé duñ dugg ci li nga xamanteni mom moy kasso yi ndax japp nañ né tamit bu fekké né ñom it dina leen duggal ci kasso bi amna daj bu xamanteni mom
mo ngi xam la né dina daldi def kentu lay côté dam ba yolé ay ministre yi nga xamanteni ñoko doon def lo li ni mel ginaaw yene kay bi di direct news ñu dem sétuat ben ëtt yene kay di libération mi xey dikato ñu ci ciowal souf li nga xamanteni amna fofu ci forêt classée bu mbaw niki non nak lu tollu ci 322 li nga xamanteni mom mo nek hectare mom lañ japp né mom mo rër mër fofu ci diwan nop li nga xamanteni mom moy forêt classée bu mbaw waye ci lolu tamit amna ñi nga xamanteni ñu ngi leen jey gën ndax enan chine japp nañ né mom tollu ci 6 hectares mom la daldi am fofu ci fi nga xamanteni mom mo nek forêt classée bu mbaw volcana nak daldi am 2,5 hectares le rancine club nak daldi am tollu ci 4 hectares sotracom nak am ben hectare waye nak le yem askan wi mom moy institut pasteur mi nga xamanteni japp nañ ne nak mom amna titre foncier fofu lu tollu ci 37 hectares domaine classé bu li nga xamanteni mom moy dakar nak ciowal souf tamit daldi na fa juddouat ba tax na ne app bay lañ fa daldi nemeku ci lu tollu ci 30 hectares ginaaw bi nga xamanteni nak mu ngi tri samba fofu ci diwanu malika niki non nak mbok yi ñu daal di ñëwaat ci li nga xamanteni mom moy ciowal souf tamit fofu ci ndjayel nek tamit fi nga xamanteni mom mo nek ci forêt classée zone classée bi nga xamanteni japp nañ ne fofu lu tollu ci 20 000 hectares nak mom lañ daal di déclasser wu ginaaw loolu tamit sensuel arrachement mom lu tollu ci li nga xamanteni mom moy ñaari hectares jëm ci yoy lepp mbir ginaaw yene kay bi tamit di libération ñu dem cet wat yene kay di vox populi mi xey dekat ak ñu ci statut chef de l'opposition mu melni kon Amadou Ba mi nga xamanteni japp nañ ne depuis bimu joggé bitim rew ba tay pat patiral la def yene ka bi dal ci dikka stalal ki nga xamanteni mo nek analyste bu ki nga xamanteni mom moy professeur Serigne Thiam nek fofu ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar mom nak ñewat ci ki nga xamanteni mom moy avenir bu Amadou Bak la nga xamanteni mom la fassene taxawé ginaaw bu mu bëggé daldi wané bopam né moy chef de l'opposition mu Amadou Ba nak liko daldi war mom moy footi dëndam taxaw nak mëna jamar lo ko nguur gi daldi fi nek di encaisser tay wané né mom moy chef de l'opposition ginaaw loolu tamit yene kay bi daldi dikkat ci ñun ci ba jaxata mi nga xamanteni nak tek nañ ko loxo mom ak Imam Cheikh Tidiane Ndaw tay ji nak bo defu ndank ci Alarba ji leen ni fassene daldi déféré fofu ci kanami procureur mom ba jaxata nak lañ koy topé bokku na ci cadre yi nga xamanteni japp nañ na jaaru yoon mu yëkëti ko tek ko ci benn autorité bi nga xamanteni mom mo fi togal réew mu Sénégal li ni mel nak tax bam ki nga xamanteni mom moy ba jaxate niki dembu don nañ ko daldi téwal di téwlu ko ci yeen enquêteur yi nga xamanteni waye nak mom ba jaxate japp leen ne ban koy daldi déglu indi nay firnde li ci li nga xamanteni mom la daldi wax waye ki nga xamanteni mom moy Imam Cheikh Tidiane Ndaw mom dafa japp ne dafa daldi joom ba tax na ne mu ngay weyel ay kaddom di jéggelu amnesty nak daldi ñëwaat ba tay ci état bu Sénégal ak pokaté bi nga xamanteni japp na ne mu ngi koy xop yenn ñi nga xamanteni ku jox rek ñu japp daldi wax ñom nak amnesty daldi ci ñëwaat seenam gëna gaawé mom nak japp na ne fim toll ni waru ñoo japp ku wax dara rek ñu japp ko tecc ci réewum démocratie ñom dal lañu fassene défaat mom moy fexé ba ku wax yenn yi nga xamanteni aji wut jaar yoon ñu daldi lay jël daldi lay tek li nga xamanteni mom moy amande ngir nga daldi koy fay ginaaw yene kay bobu dañuy dem setti wat ben et yene kay du l'observateur mi xey daldi dikkat ak ñun tamit ci li nga xamanteni mom moy ciowal li nga xamanteni mom moy ciowal doomu adama yi nga xamanteni ay goor lañ ni tamit di yëkëti li nga xamanteni mom moy lèvre rose bi di ginaaw ban koy def ci waxi tuñ japp leen na nak fim toll ni ñu bari ci ay goor ñu ngi koy utiliser ci sen sakara li ni mel nak tax ba mu juglal leen ay doomu jangoro ko ay jafé jafé ci sen walum li nga xamanteni mom moy wër gu yaram dem ba li dalé sen jëmbax japp sen wom bo defu nank nak ay doomu adama yi jangoro lañ fay daldi néméku lu ci melni ay pitch ak leneen li nga xamanteni nak lu jaarut yoon la ginaaw yene kay bi tamit di l'observateur ñu dem sétuat bi na ne kay di le quotidien mi xey dikkat ak ñun ci ciow li nga xamanteni amatina ci li nga xamanteni mom moy air Sénégal bi ginaaw fofu ci aéroport bu New York ginaaw bu mu bëgge dem nak niki altina bi dañu wessu dañu daldi annuler li nga xamanteni mom moy vol ba li ni mel nak app pan lañ daldi néméku ci avion ba ginaaw ci piste ba jamono ji nga xamanteni sax dañu app ñom wa air Sénégal dañu lepp avion li ni mel nak tax ba daldi japp ne dafa am ap perturbation opérationnelle ba tax na nak ñu ci bari ci passager daldi mer ba tout ci li nga xamanteni mom moy air Sénégal bi ginaaw le quotidien ñu dem setti wat ben eut yene kay di tagat yaram bi nga xamanteni ñewat na mom yene kay bi di stade nak ci li nga xamanteni mom moy qualification mondiale 2026 éliminatoire bi ci wérum juin bi japp leen nak liste li nga xamanteni ñom ñoy gaynde yi fassene daldi dal li nga xamanteni ñom ñoy RDC Congo wala wara dem fofu sax ci douane Mauritanie ñu ngi koy daldi xarande ñu wax tamit ci doomu Sénégal bi défenseur bi di Cheikhou Kouyaté japp leen nak ci jamono ñu toll ni mu ngi ci fa de
contrat fofu ci note bi nga am Forest ñu ñew tamit ci coupe du Sénégal 8ème de finale bi yene kay bi daldi ci ñëwaat nak di wax né ay sok lañu daldi néméku ndax ki nga xamanteni mom moy Dakar Sacré Cœur dina dalal ki nga xamanteni mom moy Jaraf Casa Sport dalal Ice Pekin tay ji lay doon ci li nga xamanteni mom moy Al Arba ji yene kay bi ñëwaat tamit ci IFAO 2024 ñi nga xamanteni ñom ñoy gaynde Sénégal yu jigen ni sen at tollu ci wala sax lu ko neew fuk ñaar fukki at jappelen na nak tay ji ñom dinañ jano ko rewum Guinée ngir ñu qualifier jëm ci li nga xamanteni mom moy yoy lepp compétition dañ koy jéxalé ak yene kay bi di sunu lam mi xey dikkat ak ñun ci drapeau bi nga xamanteni rendre hommage ki nga xamanteni mom moy Bapay Daw Bapay Ballagay 2 ak sa ties du double les mom nak lañ daldi tuddé combat bi nga xamanteni dina toxo ci grille 2 ak ki nga xamanteni mom moy domou dangu mu ngi am nak niki le 26 bi nga xamanteni mom lañ daldi deugmal ko teug nak nek promoteur bi nga xamanteni mom moy yaram promoteur mom nak mo teug li ni mel gi ci rendre hommage ki nga xamanteni mom moy double les ginaaw loolu tamit yene kay bi ñëwaat ci majji majji mi nga xamanteni nak mom moy papa boy jinné wara bëlek nga xamanteni mom Masha'Allah tay ci mercredi gi lay doon mu nek derbi Guedio Way ak nga xamanteni mom moy Pekin jamono joju nak mbokk yi ñu xamne ne combat jo technique ak prise de mer jappelen na nak taxaw na niki samedi bi lay daldi am Gaston production mom moko daldi teug yamok le 28 avril bi nga xamanteni mom lañ daldi wessu ci la daldi taxawal bilep combat ki nga xamanteni mom moy Gala Modou Baye Fall ginaaw altiné bi nga xamanteni mom lañ wessu Boy Sey nak mom dafa daldi Dar Anaconda ci 47 secondes cassé mbokk kon ciant ak ñeel leen seen and ak Teewlu Presse Afrique TV di leen fatali ne ci kanam tuuti bu 10h jotté Gerardo dina fi ñew ci journal des UT lata bo mbokk ñu ngi leen di bayyi ngeen taxer lu wëyel sétan seen programme ci Presse Afrique TV ak presseafrique.com nes tuuti ñu dikk ak yeen ci yeneenu jotaayu xibaar